Rufisque. C'est fini. C'est fini, les nawetaan n'auront plus rien à Rufisque. Gis ngeen ko taal nañ gazon yi taal nañ lépp lu jëm ci nawetaan yi à l'instant maa ngi koy fekkee fii ci stade Ngalandou Diouf. mu mel ni rek tey yéen a ngi fii nga xamante ne moom mooy stade Ngalandou Diouf ñu ñëw fekkee li nga xamante ne moom moo fi am. ñett